lu bees ci hospitalisation bu président Ousmane Sonko ci clinique Souma assistance daal di nay am nag lu yéeme docteur Babacar Niang directeur bu boobu lépp clinique daal di nañu koy teg loxo ca Médina Ndiadbé élément yu sûreté urbaine ñoo ko jàpp loolee nag ginnaaw benn avis de recherche boo xam ne dañu ko lancé ngir mën koo teg loxo te police nag moom moo actionné li ni mel ba bëgg ko convoqué wante it bëgg ko déglu ci noonee nag ba ñu ko seetee këram fekkuñu ko ngir bëgg koo jox convocation boobule la ñu tàmbalee nag di koy wër daal di lal benn système de filature maanaam fu mu nekk rek ñu teg ko loxo ñu lancé ko nag boobule avis de recherche ci commissariat yi ak li nga xam ne moom mooy brigade yile ci noonee ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yu pété ñu seen ko ca Médina Ndiadbé ci lañ ko tegee loxo moom docteur Babacar Niang boobule moom mi nga xam ne nag daa dénkoon traitement Ousmane Sonko benn équipe spéciale boo xam ne kenn gisul trace bi moom ñu convoqué ko ci suba gile ca brigade des affaires générales muy BAC ak li nga xam ne moom mooy division des investigations criminelles loole nag ginnaaw benn plainte bu ministre de la santé moom mi nga xam ne moom moo saisir procureur ndax nee nañ dafa sosal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ministère de la santé jëm ci effort yi nga xam ne déployé nañ ko ngir xeex lii di Covid 19. la ñuy laaj nag moom mooy Sénégal gi justice bi fan la jëm ak ndax wóoratina sax ngay wax wala ngay yëkkati say kàddu ndax saa su ne rek loo wax rek ñu daal di lay jàpp tëj fu mu nekk nii nag kaso yi moom ci fees la jëm ndax mënuñoo comprendre ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkee ci Pastef wala ñu jege ko ku ci nekk nag ñi nga lay jàpp di tëj tey nag ki nga xam ne moom mooy médecin traitant bu président Ousmane Sonko la ñu daal di jàpp ne yaay daf leen nag daal di sosal jëm ci wàllu Covid 19 bi moo tax ñu teg ko loxo. El Malick Ndiaye nekk chargé de communication ci Pastef moom nag dañu ko doon déglu ci sûreté urbaine ndax dañu ko convoqué woon wante nag ba mu fa yeggooy ba ñu déglu ko ba pare dañu ko placé en garde à vue ki xamle li ne nag moom mooy avocat am di maître Moussa Sarr ginnaaw 21h35 daal di jotee ki nga xam ne nag moom mooy El Malick Ndiaye lañ koy toppee nee nañu diffusion de fausses nouvelles jëm ci suñu institution yi. mu mel ni nag Macky Sall traque des militants wala sax traque waa Pastef moom la nekk di def nii ngir rek bëgg leen réduire ndax jamono ji la mu jàpp jëm ci wàllu Pastef muy sympathisant wala sax militant ba ci sax ay docteur daal di nay jéggi dayo loolu mu mel ni nag El Malick Ndiaye moom mooy ki mujje ki ñuy jàpp rek daal di koy def garde à vue ndax nee nañu kat fausse nouvelle la ñu koy toppee jëm ci suñu institution yooyu le jamono yi nag tëj gémmiñu sénégalais yi ci tànk yooyee la Macky Sall di dox wante nag nit ñi moom ñu ci bëri nee nañ duñ ko may benn yoon ñu nemmeeku sax jamono ji mooy li di manifester yi jamono ji nag dafa am ak bër maanaam dañoo toog ne tekk rek di seetaan Macky Sall muy jàpp askan bi di tëj ci kaso yi kii di El Malick Ndiaye nag moom fu mu nekk nii ma nga garde à vue maître Moussa Sarr moo xamle li ni mel mu mel ni nag situation bi mu ngi gën a critique fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal ci jamono yooyu nga xam ne sax à l'international ku ci nekk yaa ngi yiy yàbbi ci situation chaotique bi nga xam ne Sénégal moom la nekkee mu mel ni nag Macky Sall interview bu mu accordé ci extérieur mel ni nag danaan leen noppi leen sama réew lu ma neex laa ci def lu ma neex nag laa koy yoree mu nekk lu ñaaw lool loo xam ne nag buñ ci jógul gaaw rek fa mu jëm kenn du ko xam te du neex tamit kenn. Pacifiquement on est des Sénégalais droit bi nga xamante ne yoon moo ñu ko may nag yoon boobu la maintenant Sénégal léegi dafa wëlbatiku léegi les forces de l'ordre ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu war a défendre ils se retrouvent merci chef
aka mi noonu waa ji jàpp nañu ko ginnaaw wax ji nga xamante ne wax mi ngi nii ñuy jàpp di dugal ci oto bi gannaaw amul droit wax lu mu wax wax tunde yéene lañu am pour servir suñu réew waaye na leen bir ne bés bu ñu yàlla tegee ci bopp réew mi man de ñàkkuma ay conseillers yu baax ñàkkuma ay mag ñu xam état xam Sénégal xam bëgg-bëgg askan wi te dara taxu leen jóg lu dul servir seen askan ak seen réew. Pour répondre aux attentes du peuple sénégalais, défendre les libertés, défendre la citoyenne et les citoyens, protéger le peuple contre la famine, ramener les valeurs et les vertus qui font la force d'un peuple, parce qu'un peuple entre à décadence dès lors qu'il commence à tourner le dos aux valeurs qui devraient faire sa propre grandeur. On a échoué, puisque depuis quelque temps, les signes annonciateurs d'une violence étaient perceptibles et l'État n'a rien fait. wala ñun ñëw nga toog ne rek ci biir climatiseur rek nga ne yor naa décret dama koy folli. nee na ba pare ñu naan ñoom ñi nañu rey benn nit pour ñu tiit. nee na yaakaar na ne moom mii képp ku taxaw nga xam ne rey rek mooy sa yite xëy na sa avenir soreetul. Nous voulons un Sénégal nouveau, une république nouvelle, oui, une république où ce drapeau aura un sens. Le vert, le jaune, le rouge avec l'étoile verte. Une république refondée, basée sur des principes et sur les valeurs positives de notre société. Ku nga xam ne ni Tabaski ñaari rakk la rakk bu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kàmbar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kàmbar moom mu am mandat ñaareel muy juróomi at waaw bu paree lu mu ciy dégg asalaamaaleykum léegi moom nee na du sëlmal nee nañu ko subhanallah imam na du dégg imam subhanallah mu ne du ma dégg damay kàmbaral non pour un troisième mandat du mën a nekk kon nag président xoolaatal sa bopp xoolaatal situation bi nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal te bu tàngee ñoo njëkk a daw. duñu say jaam dañu bëgg sama gaay maa ngi baalu gaay yëpp ak di leen baalu ak bu baax a baax ci weeru koor bi nga xam ne ci lañ dugg di leen ñaanal ñu fekk ko ay déwén yu baree bare di baalu ñëpp ak di leen baalu ak di leen baal ak di leen wax ne yàlla nañu yàlla boole jégal ñu fekk ko ay déwén yu baree bari weeru koor bi yàlla na yóbbu suñu ay weeru koor bi yàlla na yóbbu suñuy coono weeru koor bi yàlla na yóbbu suñu naqar bi ñu jot a dund ak bi ñu continuer di ko dund ci jamono juñ toll nii ndaxte gis ngeen fi nga xam ne fi la réew mi toll actuellement yéen ñëpp yéen a ngi suivre gis ngeen li nga xam ne moom moo nekk di xew lii nag yaakaar naa ne nekkul li lañ doon xaar de ba ñuy jug fajar teel di génn di dem ci ay urne di voter waxuñu ñu woon lii de waaye nag xam naa ne dafa bokkoon ci suñu destin quoi ñu waroon koo dund actuellement nag gis ngeen li nga xam ne moom la ñuy mujjee di dund actuellement xool leen affaire yi ni muy demee lii dafa ñaaw man dama dem xoolal man affaire yi maanaam damay taayal sax benn instant di si wax quoi parce que mooy loolu quoi en tout cas
Diallo Sow bi nga xam ne moo dëkk wetu kër Ousmane Sonko moom bu fa Sonko ñëwee di jënd sow na ko sow bi jeex na watkat bi wat bu fa Sonko di ñëwee di wat na ko isaan mënu ma laa wat maire bi yoroon natt ba ci koñu Ousmane Sonko bu fa jabaru Sonko ñëwee na ko baare naa la si natt bi ah waaw parce que léegi ay détails yu ñàkk xorom yoo xam ne amul benn solo ci lañ jàpp ay nit xool leen affaire yi ñuy jàppee gars yi léegi ay médecins yuy def seen liggéey nga leen woo di leen laaj loo xam ne seen secret la ñoom ñoo ko moomal seen bopp nga woo leen di leen si laaj ay affaire di jàpp ay médecins di tëj jàpp ay journalistes di tëj di jàpp ay simple citoyen yuy wax seeni xalaat ci réew mi di dafa affaire yi dafa doy waar mais nag xam naa ne am na ay jamono mu toog si plateau si Lamine Niass di nettali histoire yonent yàlla Moussa ak Firawna dama yaakaar ne nag histoire boobu dañ ko war a fàttaliwaat tuuti nguuru yàlla kese moo dul jeex képp ku yàlla jox nguur gi ëpp doole ëpp si say loxo ëpp ci say bët ba nga jël nguur gi nag daal koy jël di ko puukarewoo jël ko di ci jaayee doole askan bi un jour yàlla dina la won ne la man kese maa fi nekk yàlla dina la won ne la benn buur moo fi nekk muy man te doole ju fi waaye am man maa la ko jox. histoire Moussa histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum mi ba mu ne kenn du am doom ji góor sa réew ma yàlla indi na ko doom ji góor joo xam ne àndul ak ndey àndul ak baay te ci biir palem bi kooku màgg bi moo ko sóob si géej gi kon yaakaar naa ne peuple bi moom ala kulli aal il aura le dernier mot. te tàmbali nañ ko. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse, prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.